Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Fijan ban rakam ginnaaw bu ñu compté son bu télécom compté maman vulgaire compté maam waalo compté wisu góode compté ay nag rakk ja la amal problème rakk ja amaat ay waa rakk ja la amaatal problème est-ce que tam maam tam waruñu wax moom parce que suñu ko dee dafa mel ni wala yow da nga jàpp ne ba tey duma ci kaa duma ci tontu bàyyi ma def nii xool famille d'accord naa ko mais tey Mame Ndiaye Savon fi mu toll nii est-ce que ak li ko rakk ji defal yëpp dañuy waxtaan li ko rakk ji est-ce que loolu am na am na waaw loolu am na ubbi ba si boppam waaw moom mi ngi ci leneen est-ce que loolu yoon chaque jour problème ak sa employé chaque jour dàq na diw ay na moom mooy laaj loolu wala non globalement nag dañuy waxtaan maanaam en tant que maanaam nit ak rakam ndey dañ koy toog pour askan wi déedéet waxoo lu ñaaw dafay déglu rek waxoo lu ñaaw en tant que mag ak rakam est-ce que yoon la moom muy am problème ak rakam lu wax sa turam moom muy am problème nit di am problème ak rakam bañ a làmmiñ a dëkk làmmiñ bi ci biir gémmiñ léeg-léeg nga yi si ngoom sax màtt ko da ngay siitu àndaat ak moom problème la rek nañ ko arrangé rek kii bàjjen la si bàjjen ñaxal si ñëw yëpp non non question loolu xam nga li tax man leen mënuma si sori parce que à chaque fois problème day génn parce que Mame Ndiaye Savon ak Coumba Dia jote woon nañ fi ba Coumba Dia toog jooy ñu juboo mu ne sama mag ji kenn dootuma jote lay tay ka moom dëgg la wala du dëgg mu taral ko yóbbu ko mu tukki yaa ngi may dégg mu nekk ci ay tolof feebar bu nekk place am di ko jaayaat kon li jur problème bi ba Coumba Dia beru loolu la ca biir moom est-ce que ñun xam nañ ko kaa bi loolu la moo tax doo xam ndax maam feebar bi wér na doo xam ndax maam wéru moo tax ma lay wax ni la bàyyil ma maye mais déggoo la ma ne jëkkër ak jabar dañu am problème xuloo bëccëg bi guddi gi ñu juboo loolu am na fi mun nañoo jote tamit jotal problème cadre mag ak rakk la dañuy juboo waat loolu du kaa loolu du problème Coumba Dia na dem déggali magam lu ko maam def na ko neex est-ce que day liggéey feneen est-ce que doy fu boppam mais est-ce que doy fu boppam non mais maam mën na koo jàppale ubbil ko ñu bëgg xoolal ñu bëgg coo xamal moom laa la moo tax ma ne la yooyu bu ci sori wallahi bu ci sori parce que xam ni tax nee naa la mag ak rakk lañ te Coumba Dia yaakaaratuma si àddunaam maam defatu ko lu ko jaaxal parce que léegi sénégalais yi maam dañu comprendre sénégalais yi léegi dañu comprendre maam ba tax na maam lu mu def rek dañuy jàpp ni maam da koo def rek dafa feebar wala nangam bu maam nekkee tey nit ñi moom lañ koy ñaanal parce que nag jàmbaaru faaxatëdd la liggéeykat la yaa ngi dégg mais dañuy jàpp ni nit am day am benn xadar buy nekk ci moom boo xamante ni du tax mu bon du tax mu bedd ko du tax mu jéppi rakkam problème la rek ubbi na yëfu boppam te loolu la ko doon ñaanal te leer na man leer yàlla loolu da koo def rek pour yëngalaat nit ñi wax seen gémmiñ yi xaar wala ñu wax ci ba kañ a génn seen gémmiñ ni te fekk amuñu benn problème nañ ko waxtaanee ci beneen cas bi nga xamante ne bi tey mooy kaawu ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed nga xamante ne bii dafa nekk ci TikTok bi conseiller nit ñi di wax ci ay débat moom daal benn femme moo ko jiñ viol Mouhamed man sang bi kuy Mouhamed sang bi TikTok la nekk Mouhamed te mu dëkkul Fadia ah ok François dañ ko jiñ viol benn femme daal moo ko kii wax moom baa nga ko indi ci appartement dafa moom li dafa moom ba pare ci sa baax xaw ma na problème xaalis yàlla doy ci wéy ko nekk nag li nga xamante ni bi tey moom la askan bi yëpp di waxtaanee ah Mouhamed waaw xam naa ko voilà nga jàngate loolu xale bu jigéen taxaw nañ maa viol ci moom jël viol léegi Mouhamed lu mu ko wax ah non moom fi mu toll nii kay moom version moom doy na waar
da ko maanaam viol bi ci boppam maanaam xale bu jigéen taxaw na viol mais bëri na fi nag da ndey ay xale yoo xam ne moom jëm lañ taxaw na dañ koy viol waaw léegi foofu man xam nga lan laa am la mën na concevoir viol xale bu am 14 ans 12 ans 10 ans 9 ans mais ki nga déplacé mu ñëw sa appartement lan lañ séq lañ ban kàddu la ñu waxante ba mu invité ko appartement am ba ñoom ñaar ñu jaxasoo def lu ñu war a def mu xamee moom it ba mu amee turam bu sell lu muy déplacé nitu média ñu di la woo ngay déplacé bañ lay jiñ yéen nii waaw léegi nag moom comme moom da ko mu xamee mi nga xam ñëpp ko sopp macha allah muy nit koo xamante ni nit ku baax la yaa ngi dégg mu bëgg a yàq deram bëgg a tilimal deram mënu ko tilimal ci li ma yaakaar peut-être mën na am dañoo waxtaan li ñu war a waxtaan ma war ko fay ko mu weeje ko lépp ngi ci. mais ndey en tant que yaay. xale yu jigéen ñi dañ leen dañuy viol dafa bari est-ce que lu ci parents yi nga yaakaar maanaam viol bi ñuy wax léegi bari na. ban viol fii kenn violu fi kenn xam nga ñuy violé xale yu ndaw yi mais mag bu sëy ba tas. xam nga am na jigéen ñu saay-saay yoo xam ne mën na séq ak góor ba pare am lu ñu dem ak ne mënu ko dinaa la yàq sa àdduna yu mel yu ci bari yooyu da ciy joué ñu yàq sa àddina pour yu ñàkk fayda mais viol yow nga sëy ba tas ñu lay viol yow lu dugg si ay médias sax di boole yow viol ndey ma man jëm ci Abiba macha allah Abiba nag jamono yi moom réseaux yi est-ce que nit di nga toll foo xamante ne bi tey dangay naan lii moo ma amal njëriñ lii laa yoree samay waajur lii laa yoree sama kër moom laa yoree lépp mooy sama avenir muy musique nga bàyyi ko tëdd ko jëm ci li nga xamante ne moom mooy jigéen ba pare nag muuru Abiba def ko xale yi bëri ñu ngi ci musique ba tey mënuñu roy ci loolu ñoo ko jàngee ku yàlla bëgg defar la da ngay sant yàlla man damaa kontaan bi ma ko gisee ndax nag li mu sentir ci biir xorom tantam la ba dafa rafet de gis nga yoon bi mu jël junior macha allah yoon bu baax la bi ma ko seetaanee damaa kontaan gis nga yàlla bu la bëgg la defar dalay defar xoola xale bi amoon na buzz nit ñi xam ko muy woy lu neex commencé waaye xoola leen moo ko soppi ba dugal ko ci yoonu diine yi maanaam ci fi nga xamante ne ñun ñëpp fa lañu war a jaar muy yiw muuru kon bu ko yàlla dugal defalee nii dama ko ci encouragé di ko ci ñaana yàlla na ko yàlla lafal cat musal ko ci seytaane ak nit ñi lay découragé loo. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.